السلام عليكم بكي سين لابيل ZCB اك صعيب جوب. أين عاد أين فرعون ومن ملك الأرض وولى وعزل ñun ñep lañ dal xolab di xolé dem nañu tay wallahi ndaysan serigne abdul aziz ci adabax ana lamine gay lamine ngi ni deug na president ci bu nek ana mu tay ayna hu wal ayna juwole nak seeni mbokte doole ji len yalla denk ngeen di ci def lu baax bu len ko xex doole du xex way bamtu watal way mam abdou doole du xex ci man zalama ibadallahi kana allah khasmuhu yawm alqiyamah ana lamine gay lamine ngi ni genn na karam tay jumni ya chef ba mu dan tok ak jok aduna yep di deglok jeexna dara amatul tay ñuul ñeen fukki ikhlas ak ben ak diko yaakaral ndegal ci yalla diko ñaanal amna solo nga ni lan mam gor gor lu len aduna du keur aduna du keur aduna du keur wa mam amna fi ño xamni fi ñi ngi teranga judul jeex di dal ci kaw seeni nawle ña nga ne de mam ñi ngi lay deg waxal ak ñom teranga ñi len yalla jox bu len ko wolbati ko def ko gannaay diko xexé seeni morom waxatuma la fekk sa mbokum julit ngay dal ci kaw pour doole buñ la denk ci mo le ëlëk des di rocc ci doole ji niki lamine nga ñew tedd fi doto man dara say bokku duñ la waxal lu jërëjëf Serigne Abdul Aziz Adabax ak mand woon ba mu waxee wax ja ba nga jàpp ni am na ku muy joxoñ fekk yàlla rek a ko tax di wax dëggal lam cay teg man mi wax ak yéen ñi déglu nañu fab loolu def ko ci ñu kanam xam ne bés bi kenn ku nekk mi ngi lan te xamuloo na ngay dikke lan la ju xam ci biir lamin fi mu nekk léegi ku ci xam dara ña yaakaar ak njort rek ngeen am ci moom ci kan la ñu yaakaar ak bi jortu allahu subhanahu wa taala mi nga xam ne lépp dana dem sa def kullu nafsin zaiqatul mawti kullu cheyin halikun illa wajha kull man alayha fanin wayabqa waju rabbika dhul jalali wal ikram jërëjëf Serigne Abdul Aziz Adabax daanaka waxtu wi léegi mu jeex yan kaddu ngay tëjee maam nañu jaamu yàlla te bàyyi par parloo bi te bàyyi po bi